ndax nit ki lépp lu mu am te amewu ko ci ni mu ko war a amee ëllëg yàlla suñu borom mën naa tàggat keneen mu def ko ni nga xam ne noonu la def ñi nga xam ne ñoo jiitoon loolu tax lépp ñu war koo teg ci dëgg buñ ko tegee ci dëgg nag jàmm day am ak njub day am taxale koo du am waaye rawatina nag buñ ko tegee ci ay teggin ma ñëw rek ci jeexale ci bokk na ci morit yi yokk buñ yokk ay teggin Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dafa defaroon ay mag taxawoon na moom ba jóge ci damaa dégg ci sëriñu Tijaan muy wax lu am solo sëñ kii doomi sëñ Moussa doomi sëñ xalifa bi Faatu Moussa mu ne jamono yi nekk ci kanam foofu wala sax agsi nañ mag ñi duñ yar ndaw ñi waaye ndaw ñi seen moroom ndaw ñoo leen teg ci ndu te loolu boo xoolee ñu ngi tudd bu baax wax wér la du feeñ gis nga léegi da ngay gis ndaw loo xam ne da ngay gis dama koy wax gars yi nga xam ne dañoo dëkk Touba da ngay gis koo xam ne day dëkk Touba jël pee di xëccoo daal da ngay gis nga boo demee Ndakaaru ngeen da nga fay gis gone yu am posté yoo xam ne dama naan sax mu ne dëgg de daa mel ne fii de la am ndax jikko yi Cheikh Ahmadou Bamba wax ne sifaatu saadiqin muriidi bi ixtisaar arbaatun nasamtoo xaw faxtira asidqu fi mahabbati sayxi abad suma imtisaalu amri ay soxar asidqu fi mahabbati sayxi abad loolu moom gis ko ci gars yi nekk ci dëkk bi jafe maanaam sopp bu sëriñ dëgg ba mu jaral la lu bari waaye nag bokkut ak maanaam bu ma waxee gars yi nañ xam fa may waxee dafa am lenn ci ndaje waaye gis nga am na ci gars yoo xam maanaam lañ naan mbir boo ko jegee doo ko maanaam na nga ko war a respecté doo ko respecté man fi ne li may ñàkk positif ni laa fonk kilifa maanaam am na kilifa yoo xam ne nii am bari na ci kilifa yi yoon murid ñoo xam ne yàlla dogalul ma gisee ak ñoom waaye bu ma leen gisee ñuy wax ci télé bi rek wala ñuy wax ci mbirum Cheikh Ahmadou Bamba damay kontaan léeg-léeg sax lii dal gone damay dal mooy toor xéewal te léeg-léeg damay yor xarit waaye bu ma daanoo fu ma jegeel lu ma yor mën naa la ko moo tax bu ma daanoo rek ay ji waaw loolu nag lu may wax di jaay sama bopp maanaam lu nekk ci man ba ma gisee kuy wax di wax ci mbirum Cheikh Ahmadou Bamba wax ju am solo sama xol day seet waaye ma ñëwoon ci asido fi ma wet seet abar suma saalu am li ansa war a maam nit dafa war a bëgg ab sëriñam bëgg bu tar comme gone gi buy bëgg soxna si xam nga am na gone yoo xam ne tey jii gars yi wax maanaam koo xam ne da ngay am xeet moom ba nga xam ne bu ne la woon tey jii bu ne man kat damaa soxla téléphone nangam léegi nga dem ci marché te sa dayre bi ñu defal sëriñ bi kat pour nga matal rek problème fi ne dayre bi ñu defal sëriñ bi sàmm gàtt dalu xatim fi ne daaw bi gars yi laaj tegi li ñu sonne gars yi am na ñoo xam fii dañ jëm taaj dañu am dama cee gis ñoo xam dañ doon sonale ci teg leen te ñoom mataluñ jafe maanaam nga xam ne ñi gën a am posté ñoo matal waaye ñu bari mataluñ jakat am na ci ñoo xam ne duñ matal ci dayre duñ matal ci lépp lu ñu taxawal waaye saa boo xamee ne soxna Xadi wala soxna moom mi nee na leen ah man kat daa am lu ma soxla nangam ñoom maanaam li ñu njëkk a wax mooy ñaata la bu ne leen nangam rek bal ba tàkk foofu cofeel gi mu am ci soxna si bu ko amoon sëriñ bi mën naa am mu xabar ci sëriñ bi ci yàlla ndax sëriñ bi ak njub rek la koy digal bu soppee sëriñ bi du roy nem mel day mujj moom jub ba nga xam ne sax ma xëy na sëriñ bi ñëwee fekk ko waaw ma wooteeg rek sëriñ boobu nga xam ne dana ànd ak tool yi dana ànd ak dongo yi dem ci tool yi boobu bu wàcc jotee rek mu ne dongo yi jiitu leen kër ga man de damaa jiw ak saa waroon wax naa ne du ngeen wax a jiitu bu dongo yi jëlee yoon rek mu jël ñàll bi bu dongo yi jàddee rek mu dara ji rek départ bu dongo yi ñëwee fekk ko ci kër gi rek ne away sëriñ bi waliwu la de away sëriñ bi waliwu la sëriñ bi sax ci rek donc ba ca gën a ñàkk dégg nag moom ne tamit dinaa gës sëriñ bi ne wàcc leen jaa leen ci xaaloo mag yi léegi nii la fi toog ndekete balaa noo est-ce que war ngeen waaw xoolal fii mu ne rek waaw yaa métti si mbaa fii la nam Cheikh Mouhamadou Lamine
Ay,